di leen ndokkeel bu baax itam ci liggéey bii nga xam ne moom ngeen di taxawe te mooy di ñëw fii ci bërëbub sëriñ bu mag bi di ko setal ak di ko laabal ak di fi jële mbooleem loo xam ne nur na taq-taq loolu ci xidma lay tàbbi xidma niñ ko xamee ab principe la ci yoonu murit ponk la ci yoonu murit te mooy jëf joo xam ni danga koy jëf te yàlla rekk tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defalit doo bàyyi xel kum doon maanaam njariñ la doo bàyyi xel ku koy jariñoo mën naa nekk njariñ loo xam ni day jëm ci sa mbokki taalibe mën naa doon njariñ loo xam ne sax ñami jëm du doon sooy mbokki taalibe ni ko sëñ bi waxee wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma mooy sunu mbokki jullit yi xidma yi ñuy def njariñ li mën naa jëm ci ñoom mën naa bañ a jëm sax ci ab jullit te loolu li sëñ bi wax ne faxdimhumu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi moo leen di dugal mooy nga liggéeyal ñépp jariñ ñépp te njariñ la ngay jariñ mbooloo moomee nga xam ne moo xam ay jullit lañ moo xam ne ay jullit doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg liggéey boobu yi moo doon doxinu yonente ya aleyhimu salaam seen yitte moo doon jariñ mbooloo mi jariñ doomu aadama yi jariñ sax ñi nga xam ne duñ doomu aadama mag ñi àndoon ak sëriñ bi gis nañ sëriñ bi da leen a sóoboon ci géeju xidma nga xam ne dawuñu yem sax ci liggéeyal loo xam ni njariñ la day dem ci doomu aadama yi waaye dañ daal liggéey bay liggéeyal mala yi ku mel ne sëriñ Souhaïbou bu Mbakke gis nañ ca këram moo amoon fa bërëb boo xam ne bis bu set dañ fay sotti pepp di ko waajalal njanaaw yi nga xam ne ñooy naaw ci kaw jaww ji ku fa romb mën faa barkeelu gis nañ ba ci garab yeeg ak niñ ko yittewoo ak warma ji ñu joxoon garab loolu lépp day dellu ci xidma kon xidma lu am solo la rawate nag yéen fii ngeen ci féete te mooy bërëbu sëriñ bu mag bii nga xam ne bu mat a waggar la bu mat a warmaal la bu mat a bàyyi xel la bu mat a sàmm teggin la itam bu mat a dox digganteem ak lépp loo xam ni mën naa jur lor wala mu jur sikk xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom amoon na soxna soo xam ne bis bu set dadaa ñëw di bale jàkkaam ji bañ ca doxee ab diir soxna sa da doon koo xam ni xëy na kenn bàyyiwu ko xel ndax da doon ca jamono jooju li ñuy tuddee ab jaam doonoon nit ku ñuul itam tax na booba ñoom bàyyiwuñ ko xel bis bi mu faatoo ak guddi la ñu ne yonente bi daal lii moom duñ ko yee di ko sonal nan ko denc rek bañ ko dencee ci ëllëg sa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëg ko ne leen lu tax ngeen koy denc te fekkewuma denc bi tàng ca lool ne leen moom day ginnaaw waxtu ne moo daa laabal jàkka ji maay ki ko war a taxawu nga xam ne daa dem ba ca fañ ko denc ca bàmmeelam mu julleewaat ko ñaanal ko kon loolu day wane ne liggéey bii nga xam ne ñu bari rus nañ ko ku réy du ko man te mooy buub ak bale ak setal loolu ku réy mënu ko ku defaruwut du ko man ku amul ndimbalit du ko man
liggéey boobu ci xadis bi ak soxna si ni yonent bi jëflanteeg moom des ci xame ne kat ki nga xam ne mooy laabal jàkka yi ak bërëb yi yàlla yi ndax Sëriñ Tuubaa bërëbam yépp bërëb yi suñu borom la wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man la yakunu saajida kii laabal bërëb yooyu kooku rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy féetewoo mbiram loolu la ñuy dégg ci diggam ak soxna soosi xidma di loo xam ni mooy li nu mën a dimbali mooy li mënta ñàkk itam